donc ma ñëw tuuti rek ci yenn information yoo xam ne mi ngi daw ci kaw la xam nga dama daan faral di wax toujours bi élection locale di am bi gars yi duggee ci terrain bi di fen rek di dem ma ne leen jëruñu toog waaye maa ngi wax tey xam nga dañuy wax ne nit buy wax te doo ko tontu bu yàggee askan bi ne dëgg la maa ngi wax monsieur Serigne Mbuub kilifa du fen fen baaxul ma bàyyi fen yi muy fen dama ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme moom li muy wax rek ci aaya la koy teg te dafay fen di dem rek dama ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne aayatul munaafiq salaasatun iza haddasa kazaba iza wa'ada aghlaba iza tumina xaana dama ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne aaya yi mun na mandargaay naafiq ñett la su waxee day fen su duggee wor boo ko leen teg moom mu fecc ko te ñett yi yëpp sëriñ bu moom lay jëfandikoo lu mu wax day fen sëriñ bu taxaw naa man maa ko déglu xam nga daa nañ may indil sax ay vidéo mën a duma ci tontu daa nañ may indil ay audio mën a duma ci tontu waaye lii man maa dugg ci sama oto déglu ko moom journaliste bii ñuy wax Omar Cissé maa ko déglu sama nopp mu ne marché Medina Baye ñu ngi ciy wut 9 wala 10 milliards feni neen déglu naa ko ci audio mu ne yaa 1000 wala déglu naa ko mu ne yaa 1000 wala 1500 personnes yoo xam ne dañu la laaj xaalis feni neen ku mës a dégg benn nit ci Kaolack laa wax billahi buñ génnee benn nit ci Kaolack bu mës a Ndiaye Mouhamed Ndiaye mës a laaj gërëm ci marché Kaolack wallahi ma porte partie même ba ma koy fay ba keroog may dem rek musuñoo laaj nit benn na bàyyi fen baaxul kilifa du fen te li muy wax pardon te li muy wax naan way Macky Sall sama xarit la man dugguma ci benn parti moom duggoo laa ci parti moom de man de déggaguma ñiy wax ak moom sax déggaguma ñu ne ko kaay ci parti bi nag kenn moomu ko kenn moom su ko neexee mën naa dugg waaye li ma bëgg mu leer ko mooy kenn saraxu ci mën naa ko kaay dugg APR def na ko fi ci Ndindy TV lam fen ca kanam Macky Sall ba Macky Sall boole ko directeur général ba mu ñëwee dafa fen ne ko joxuma consigne de vote kenn waaye teewul yàlla dimbali na département ba mu génn ci la mu demoon di ko laaj président Macky Sall xale yi wax nañ ko fii mu ne daf leen di porte plainte maa ngi nii wax naa ko na ma porte plainte la muy doon laaj président Macky Sall moom xam na ko man xam naa ko bu ma waxloo sagam moom moo mën a da xalitoog Macky Sall waxuma laa ñun ñi nga xamante ni waaw bu ma waxloo bu ko ma ne li tax ma tontu ci li tax ma di ci tontu dafa am ay fen yoo xam ne dafa bëri yu yàq ci local yi ca jot na ku fi nit fenetee ñu wax na da ngaa fen ak koo mën a doon ma ne Ablaye Gueye mi déglu naa ko barki démb mu ne Serigne Mbuub daf ne woon Auchan feeg mi ngi fi loolu yéen ñi yow Omar Cissé yow mi ko doon interroger barki démb maa ngi lay wax ne la am nga àq ci kanam askan wi pour wax ko comme ko waxee nga ne ko waxoo dëgg parce que yow yaa ko fekk déggoon ko mu ne Auchan bii du fi am feeg maa ngi fi du fi jaar si man xam nga di fen gratuitement ci kilifa gu nga koo xam ne danga na kilifa nga yow te lépp loo wax suba ba ngoon da ngay fen di accuser nit ñi may leen ma tudd merci ma ne li may wax daf maa amal solo parce que mënatuñoo nangu bàyyi nit rek muy xëy di fen rek gratuitement loolu kenn du ko fi nangu dama ne wax na moom Serigne bu wax na ma dégg mu ne scandale bi gën a rëy ci Kaolack mu ne mooy marché Médina waaw marché Médina bu fekkee scandale waaw yéen askan bi dama leen a bëgg a laaj waaw kon cœur de ville lan la moom fekkee marché Médina dafa naan marché Médina bu fekkee ne da ngaa dem état def ci benn dërëm musta tabax musta wut financement homme d'affaires dem wuti ay financement ci ay banque am
ñëw tabax ko ba nga cop yow nga ñëw fekk bien boo xam ne 19 wala 20 nangam hectares la ci biir centre ville Kaolack état moom ko nga jël ko dégg naa mu ne damaa jël suufu Mawlaaya Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu xam nga loolu moom mi koy wax di ko wax kilifa yi sax danay xam ne kii kazaab ashir la kazaab bu ashir la te loolu grave yéen nan la nit mën a defee loolu jël marché tabax ko ci financement boo xam ne yow am d'affaires yow yaa ko wuti indi ko mu ne scandale la beneen mu ne yow mi nga xam ne dangaa jël cœur de ville ñu def ci ñaata milliards nga détourné waat li may wax lu leer la nga détourné waat 1,7 milliard 1,5 milliard nga détourné waat ko ci loo xam ne moom moo ko jël billahi man ak moom ñoo yàlla ñoo toog fii ci kër dëkk ville benn manifestation ma wax ko mu ne ma man rek lekku ma ko moom ko wax mu ne ma man rek lekku ma ko waaw beneen affaire nga jël ville merci ma ne nga ñëwaat fekk cantine yi nga xam ne état bu Sénégal moo ko tabax nga jël ko di ko jaay commerçant yi ay 5 millions ay 6 millions waaw yéen moo tax barki démb bi ay xale ñëwee di ma wax Auchan bi ma ne leen xeexal naa leen ba bëgg a dee am leen fu la seen bopp man duutuma xeexal ko xamul li bëgg la Auchan amul droit dugg cœur de ville yéen ñëpp xam ngeen ne xeex naa ci moo tax mu bloqué ba indi ba fii pesam kanam nag ma nga koy fajal boppam man jaayuma ci marché bi am naa fi ay mbokk jënduma ci marché bi am naa fi ay mbokk waaye yéen waa Kaolack maa ngi leen di wax ne leen man musuma duma taxaw fenn ñu ne ma yaa fi waxoon doo ko dégg lépp lu ma wax maa ngi dañuy nettali ñu ne Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma daf daan wax ne lu ma wax def ko de mënuma ko ndax duma yàlla waaye lu ma wax dinaa ko sàmm man Mouhamed Ndiaye lu ma wax dinaa ko sàmm lu ma wax rek dinaa ko sàmm maa ngi wax ne pour bañ a sori parce que moom foo rien booy nekk di wax ak moom da lay yóbbu sax ci bi ngeen di nekk origine mais maa ngi leen di wax ne leen d'accord nañ ne ñun waa Kaolack yëpp yàlla indi na nattu nangu nañ waaye nag fen yi moom il faut mu arrêté président Macky Sall nag ab buntam kenn moomu ko Mouhamed Ndiaye moomu ko keneen ci responsable yi moomu ko su bëggee ñëw na ñëw bu bëggee dem liggéey président Macky Sall moo yilif njaboot gépp waaye nag naan ay woo nañ maag man déw maag man bokkuma ci benn parteek man kenn moomu maag Omar Cissé mii li may wax ñu nii wax na ba ne man dama libre su fi Sonko doon ñëw sax man a sa waxul dëgg keroog bi Pape Demba bi tey di organiser fii keroog dafa waxoon ne day recevoir Khalifa Sall fii ci chambre de commerce lu tax mu daw dem fa ca manifestation ba na bàyyi fen yi li ñu xam bari na de parce que ñun ay gone état lañ ñu xam bari na lool na bàyyi fenam yi ak tappaleem yi ca def li ko askan wi di xaaree maa ngi jeexal pour sant ñëpp di wax nit ñëpp danañ taxaw pour jéem a dem jaayi carte pour fexe parti bi li mu soxla ci ñun mu gis ko président Macky Sall li mu yaakaar ci Kaolack waxuma département bi waaye région bi yëpp ñun ñëpp ñu ànd incha allah pour defal ko maa ngi sant ñëpp